Bonjour. Bonjour, bisous. Tu bats le beurre, non, Def? Tu bats le boy. C'est pas tu bats le beurre? Non, le boy. Ça va? Ça va, nice. Nak Gui? Ah, Gui, moi, c'est Gui, ça. Allez, vous avez quoi? Vous avez quoi TikTok sur YouTube? Vous avez quoi? Les Sénégalais, les Sénégalais, tout le monde. Il va attendre commencer sénégalaisi. Hein? Sénégalaisi nga commencer, ça veut dire que xalé yi nga gëna remarquer dal ci ñuy ki la plupart ñu ñuy déglu ay sound JEEBA. Dédét amna ay goor yu ko TikTok gis na len. Goor goor ñi mom da nga len di conté ci 100% goor bi goor ñi 10% lañu. Ku nekk ak li la ñor. Clip bi fu mu joggé. Clip bi ça s'est venu naturellement ni hein. Naturellement ñu bind ko vite fait xam nga dem ci joxani ci xéko. Scénario bi tamit vite fait ñu tourné ko ben jour xam nga montage bi 2 jours 5e jour bi ñu gënë sound naturellement ça veut dire que li ngay woy dang ko dundu wa dang koy dundu bam sax il est amoureux les can la oh mais xam nga kenn taw fi di wa ay ki xam amon na comme waxon dang ko nawon temps est passé mom la yeng tourné dama lay laaj donc way ki la mo siyo lam sama interview bi off may ba nga dugg ci ni sa bop bi ni la koy genné wé yo xamoma sax lé kokku la wala do mom non man amna jabar lé am nga jabar wa num tudd amu jabar né wo fi quoi wa mais waxu man na mi ngi fi dé dama né numu tudd sama jabar wa non sama jabar do mo am num tudd a JEEBA luy neub ci sa jabar mais pour la may wax sama jabar lu tudd wa d'accord kay nga ko tak hein kay nga ko tak tan rek yagul le ken la nek Le 26 mars. Le 26 mars. Mars bien passé. Le corona a commencé. Ouais, le corona, ouais. D'accord. Qui mi wadi ki wala? Mi wadi la. Qui? Un an, 4-9 mois mi ngi ci nak, hein? Non mais ko la ñu dañuy ñëw rek maye ko. Ah, tak nga jabat kay 26 mars bi bobu confinement la. Il y a beaucoup d'enfants corona là qui sont nés parce que il y a eu le confinement vraiment. Li ki baby boom Sénégal ak monde bi yépp. Dañuy savourer suñu mariage. Donc forcément, dañuy savourer suñu mariage. Fum dekk mom? Non, néw Sénégal. Ban Europe, Amérique? Moi France quoi. France. Ouais. Ban ville? Moi Angers. Angers. Ouais. Adresse am. Yo tamit. Sama adresse door, okay wa nit ñi diko dem diko wër. Mais dañuy xol kan la? Non. Xam nga fi parfois boudé JEEBA commencé nga genn xalé jigen da nga len di intéressé surtout ngay woy ay woyu amour. Xam nañ nan ki romantique la. Légui dañuy bëgg dund ak yow ay histoire d'amour. Légui dañuy xol kan mo té bi grolo bi. Non, grolo bi amna ko té bi bokkale. Mais kan man dama dañ kumpa franchement. Non, mais vraiment vise mon lol mon. T'inquiète, maintenant vous indiquez sa gare. Appel à témoin. On est là où on se dit. Je vais vous dire, woman, you name a photo, ma taf kofi, comme mon nien a douti wa. Nan grave, nan ko baye, comme ça, nan so kol bi gouy. Basse de la la, sonu boss. Bu nye vera, dina indiquez sa gare, nan mon problème, nan ko filme. Après gouy, lo nye indil, bi nek nan. Ya, après, yen en kei, gana grave. Merci. Ngo ci bombe rek. Lekin mo ko donko no bon kon baye ngi ko mom. Amna jabar. Sama dom la koko. Bismillah amna. Hein. Jaru may wax tour bi fi. Ne indi yenen problème. Tour bi ala commencer. Yen ñi ko xamu sétal len interview bu ñu ko def ak JEEBA. Da nga dem. Do tok. Ma dem